pont Patte d'Oie bi il est bien vrai que ni daan doole baax na mais pont bu ñu def passerelle pour nit ñi di ci jaar. avant d'en arriver là les gens dañu délaissé woon pont bi di jaar ci kaw autoroute bi di ko jéggi ñu indi ci ay sanctions ay amende ba mujj ñu def ci benn barrière boo xam ne nit ñi mënu ko nit ñi di obligé di jaar ci pont bi mais tu trouves des gens dañuy daan seen doole set. ñu ñëw taxaw occuper pont bi def pont bi marché. ci kaw ñu am problème ça c'est un petit problème léegi boo ko boolee dans la généralisation Sénégal amatul trottoir yëpp bu dul oto yu yàqu yu ko occupé jaaykat yi ñoo ko occupé wala nit am magasin am sax utiliser trottoir ba au point où nit ñi ak oto yi ñoo bokk yoon déguerpissement yi dafa normal dafa gën te ku da ngay gis nit ñëw toog gis benn espace bu libre mu ñëw fa toog teg benn table am sa suba sa mu yaatal ko sa gannaaw suba sa mu yaatal ko sama mbokk baal yi nan ma baal dama leen di tooñ ñu jékki-jékki indi sa jarbaat mu nekk à côté. ba mu judd mu nekk fa benn marché bu ndaw. ñu tudde ko soit ay marché Moussountal wala marché lii wala marché lii au point où imaginez ñun ñu dëkk Médina marché Cheikh Madické bi nekkoon rue 5 arrangé na woon lool ensuite suñuy xarit suñuy mbokk suñuy am di jàmm kese ñoo fa doon jaay et ça fait combien d'années tey bi ñu ko évacué bi ñu ko décarpiré mais rue 5 mi ngi leer naññ am na préjudice bu mu jural parce que léegi boo bëggee jënd yàpp di nga dem fu sori mais néanmoins loolu moo doon yoon parce que marché Cheikh Madické boobu yàgg na mais foofu du woon yoonu marché donc déguerpissement bi il faudrait que ñu continuer ba pare nag li ma ci gën a metti koo ci wax mu ni dañuy daan suñu doole nan nu wutal le fonctionnaire bii liggéey état bi di ko fay dafa dem defi concours at mi dem à l'école jàngi ñëw nekk fonctionnaire di liggéey état bi di ko fay dafa ñafel boppam dem concours le travailleur de la municipalité dafa am fu mu jaar ba nu jël ko recruter ko dugal ko mu toog di liggéey ay mécaniciens fa yoo xam ne dañu am seen atelier mécanique ay menuisiers yoo xam ne dañu am seen atelier menuiserie mais ñëw jël trottoir beeg mbedd mi bëgg ko def atelier du yoon bëgg ko def kii de commerce du yoon. mais état bi aussi moo ko war a organiser. attendez sax ñu yóbboon au niveau de Diamniadio je pense mais foofu it nañu waxoon. gis nga attendez moi je ne vais pas venir. bëgg nii dama bëgg teral sama njaboot surtout acte bu noble la. ma jël benn table teg ko ci buntu Rue 6 di fa jaay dara ba mujj muy yokk di yokk ba mujj ma def occuper espace public bi ba mujj déranger les piétons ba mujj déranger tout le monde ba pare naan état bi su ma bëggee jëlee fii naan fu mu ma yóbbu état bi moo la tegoon foofu gis nga il faudrait que ñu xam. mais là c'est le secteur informel aussi. non justement. voilà ce secteur informel là ne leur donne pas le droit d'imposer à l'état. mais nag maire yi ñëw di encaisser di leen jox ay juutee gi est-ce que ça existe. waaw mais moo tax ma ni maire yi ñëw di jël ay très bien ci gagné en plus ñu xëyee. boo ma bàyyi woon ma conclure ma wax la donc les maires yi ñoo war a seet naka lay def organiser leen waxtaan ak ñoom seet lu mën a ne maires yi seet lu mën a ne dans leur circonscription bu ñu fa amee espace bu ñu leen mën a teg ñu dem fa bu ñu leen amul espace bu ñu mën teg ñu seet mën nañu wax collaboration ak beneen circonscription seet naka lañ koy defee loolu laa ci mën a wax mais en tout cas déguerpissement yi moom c'est normal. Dakar doit être aéré. oui. yàlla ma yàlla baal. je n'ai rien contre les borom charrette. mais Dakar est la seule capitale au Sénégal où borom charrette ils sont partout ils sont même dans l'autoroute à péage sur l'autoroute à péage. donc c'est des choses qu'il faut régler tôt ou tard et dans le futur. bon pour en venir aux lanceurs d'alerte. ñun ñu wax ko warul bett kenn retournons en arrière. yéen a ngi xaar leen ci mën a fekk. may ma wax la retournons en arrière. Notre leader qui est aujourd'hui le président Ousmane Sonko, président du PASTEF, qui est aujourd'hui Premier ministre. Dans une causerie benn sketch bu ndaw rek la fa dem benn sketch bu ndaw rek wax ni les députés ne payent pas d'impôts. Ça lui a valu son renvoi de l'administration pour un inspecteur émérite boo xam ne jox na état bi ay milliards ponctuels xam nga mais waxuma la dara mais c'est-à-dire que nit la ku ñu waroon décorer te loolu mu wax moo am c'est que sentiment bu koy wax ku dul agent des impôts doo ko sentir
day nekk lu banal ci yow mais ñun ñi nga xam nous sommes des agents des impôts et qui avons l'ambition chaque année de faire ce qu'on appelle des tournées de PPA des tournées de paiement par anticipation des tournées de PPA man supervisé naa ko ba tàyyi on va fekk benn boutique borom boutique naar bi kii war na ci xam dara parce que su nekkee au bord de la municipalité parce que ñoom lay àndal di ko def dans chaque circonscription les impôts le trésor la police et la municipalité ñooy àndoo def tournée bi dans la circonscription tu trouves un magasin une coiffeuse tu trouves un boutiquier asalaamaaleykum maaleykum salaam on est en tournée de PPA ma xool ndax fay nga fayuma non da ngay fay tout de suite temps yoruma ko tëj leen boutique bi ba mu fay ko ñu ne ràpp boutique bi tëj ko peut-être un jour peut-être 2 jours peut-être 3 jours ba mu fay ñu soog koy tëjil et le député qui a plus d'1 million de salaire et qui ne paye pas l'impôt tu trouves ça normal c'est l'alerte que Ousmane Sonko a donné dans ce pitch bu ndaw rek bu ndaw ça lui a valu son renvoi. Ensuite, l'État du Sénégal a dit que on les appelait pas les lanceurs d'alerte mais dañu wax ni bu fekkee yow nekk nga dans une administration nga gis ay malversation yu fa am te dénoncé woo ko. tu es complice. mais est-ce que procès de may ma ma àggale may dégg naa ko naan nañu xaar diffamation yu bëri. déedéet xaaral. Sénégal ak bul anticiper Khadim tu vas toujours plus vite que nous Khadim nit mooy toog fii filmé ne diw moo ma def nangam. tu vas toujours plus vite que nous laisse-moi finir. waaw mais c'est bien aussi. laisse-moi finir c'est bien d'anticiper. da ngay xaar ba ma finir su ma finir. mais c'est bien d'anticiper aussi. je veux dire oui. on veut dire que si tu n'as pas dénoncé tu deviens complice. soo ko dénoncé dañ la war récompenser léegi nag ñu ñëw ni dañ ko formaliser. suñ ko formaliser mu génne une loi qui les protège on protège le lanceur d'alerte waxuma la mayaabe bu toog dans une administration mere Bamba sosal ka diffamation boobu mayaabe dañ koy faj lu leer laa la wax su fekkee mere naa Bamba tax ma sosal ko naan damay lancer alerte Bamba ñëw set wecc il va porter plainte contre moi pour diffamation te bu boobaa la loi ne me protège pas. kon de yokk leen kaso yi. non dafa ndànk rek dafa ndànk. ah non si mais. non li ma la bëgg wax mooy. gis nañ fi lu ne. waaw dafa ndànk rek Bamba xam nga li ñuy wax c'est important. da ngay am problème nit mu dem sosal la ñu ñëw jàpp la après ñu yóbbu la. mais moo tax ma wax la ni la. waaw su fekkee man dama la mere dans une administration. ba ma ñëw sosal la ñu gis ni li ma amul tu vas porter plainte pour diffamation te dama koy fay. ok. mais le lanceur d'alerte pourquoi on veut le protéger ñun nekk nañu administration gis nañ fa lu ne am nañ fa ay kilifa yoo xam ne yàlla mi ma tim xam na ne da nga leen di naw da ngay bëgg nekk ak ñoom te même bu nu demee ba nekkatuñ seen kilifa sax nekkatuñ sa kilifa sax seen relation ak yéen dafay des ba léegi mën naa la ci wax ñoo xam ne ba tey jii chaque jour amul bis boo xam ne du ñu weccante ay message WhatsApp te samay kilifa la woon da nga leen di ndaw mais ci biir administration di nga ci gis ay kilifa yoo xam ni mais je te jure li ñuy yàq jinax du ko yàq ci kër golo du ko yàq ci àll. oui ça gis oui. mais loolu nag il faudrait que agent bi nga xam ne ñeme na ko toog jël ci ay éléments yu leer mbaa mu orienté ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo ba ñu ñëw xool ba dindi yàq-yàq bi dañuy bañ xaritam am di jàmmam wala mbokkam bu fa nekk sanctionné nañ kale parce que yaa ko boole mu ñëw écrasé la yaa may dégg bu baax a baax est-ce que xal bi tuma suy oui. gis naa ni kii li muy yàq ci administration bi golo yàq ko ci àll bi ma seet ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo alerté joxe ay éléments yu leer orientation yu leer ba ñuy ñëw arrêté yàq-yàq bi am naa mérite mais mën na fa am xarit mën na fa am di jàmm mën na fa am mbokk wala mën na fa am loo xam ni ñooñu mere nañ lu ndax li nga def ba tax ñu bëgg laa écraser loolu indi ñu war leen protéger mais on protège le lanceur d'alerte qui donne les bonnes informations et les informations vraies mais celui qui diffame c'est un diffamateur il n'est pas lanceur d'alerte. ok c'est clair. c'est clair. waaw bismillah. ok. waaw xoolal par rapport ci sànq da nga doon wax mu xaw ma réer mooy ci par rapport aux hommes d'État. oui. Bamba